Pokola Talfa nana muy pare kiri ba no bu pare ama ba ak ñoy ama ba de ak Fra ak Rex jeexna Ouzin kontaan naa ci yow pression kenn yow mo gëna jëmal Zarko ngir yàlla rek ñu dem doxalal Abdou Bakhoum Pokola ndeysaan Naweli sponsor leader Mané Naweli sponsor leader ay ñaari mbéy sponsor leader Zarko Maroko ci digg géew bi Talfa dugg si na supporter yi yuuxu Pokola ngay ñëw ci kawam Pokola ngay ñëw ci kaw Talfa Pokola Baldé Pokola Baldé ndeysaan Gris Bordeaux mooy tuus waaye Pokola Baldé ak Talfa ñu ngi ci digg géew bi ñoom ñaar ku ci nekk ñu ngi ci débat déb bi ay waay combat bi combat ay waay bi combat waay bi combat ay waay bi combat waay Talfa tibb na tànk yi wala Pokola tibb na tànk Talfa mu ngi koy yóbbu tànk yi jox na ko Abdou Bakhoum Abdou Bakhoum fu muy yóbbu tànk bi présentation ñoom ñaar présentation ñoom ñaar la ilaha illallah ay waay combat bi ay waay bi combat Pokola Talfa bari na amateur yi fi ñëw tey waaw wax ko ci kaw amateur yi ñëw tey ñaari xale yeneen andi waaye bari na fan si club ñu nga ci biir dugg ci étape ci diggante Pokola ak Talfa Siteu ñëw na Yalmin a feeña Yalmin tey Siteu ñëw na tey Siteu ñëw na tey Siteu Yalmin bi présentation Pokola yëkkati na loxo ba waa Pikine yuuxu nañu Talfa yëkkati na loxo ba ndeysaan gaa yi yuuxu nañu ndeysaan ay ca arbitre bi ngi leen di xool ndeysaan ñoom ñaar ña nga ca dernier débat bi waaye Pokola pare na arbitre bi nga koy xool nee na ko daggal téere bi dagg na ko def ci ngemb li ndeysaan mu mel ni Pokola li mu takk bari na lu xonq ak lu weex waaye Talfa lépp weex la amul lu xonq lu mu takk ci yaram bi loolu da mooy rouge interdit ci Talfa rouge baax na ci Pokola ndeysaan ma ngay dem ci siège ba ma ngay wax ak coach am
moom Pokola cey combat bi combat dansé la ci ñoom ñaar ay waay lamb ji kuy ñëw xaw ndeysaan gaa yaa nga yuuxu Gris Bordeaux tuus si taa ngi noonu ndeysaan Balla Gaye njaago ba dugg si na laa ilaaha illallah njaago këlëkës ba ñëw na njaago baar ba ñëw na hey ma njaago baa nga daanu ca pomba bi Franc di dugg si ci lay arbitre bi di wax ak ñaari mbëri laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah Balla Gaye dugg si na Franc dugg si na Balla Gaye dugg si na laa ilaaha illallah Balla Gaye dem na ca Franc dem na ca Balla Gaye daw na dem na laa ilaaha illallah Balla Gaye waay waaye arbitre bi mu ngi xool ay sitam xool na arbitre bi laaj na leen arbitre bi sifle dox fa Khalil Franc Talfa mbokk yi tey la dimanche 11 janvier 2025 arène nationale Albourakh Events combat bi dox ci diggante Franc Pokola ak ki nga xamante ne mooy Talfa jël na Pokola xeex ña ngay xeex dóor na weccante kurbañ jël na ko daan na loola lu xew daan na ko laay njaago ba daan na ko laay la laaw hee laay la laaw rapidité bi ci Pokola newul ci kenn ndeysaan xoolal sa kopp daw na xaaju na deretam daan na mënatu koo muñ xaaju na laa ilaaha illallah Pokola daan na Talfa Pokola Baldé Ama Baldé ndeysaan Talfa daan na jël bu ko bett daan na ko jël bu ko bett waaye daan na ko hee Talfa daanu na jël bu ko bett waaye waxoon naa leen bàyyi leen Pokola Baldé mi dof la maam la du dégg Parcelles Pokola Baldé